bismillah mbokki auditeur ak auditrice yu Tamratul Iftar ginnaaw ndokkeel gu bàyyikoo ci ñun waa groupe Tamratul Iftar jëm si ci yéen ci ndoorteelu Ramadan 2023 gii ñu dëgmal lii mooy li sabab ñun waa groupe Tamratul Iftar nam mati sunuy xalima nara xel leti xam-xam jëmale ko ci sunuy auditeur ñu ma àndaat ak yéen ci ay majalaat yu fasantikoo fii ci groupe Tamratul Iftar lay amee ci Ramadan 2023 bi na ma bokk ca yooyéele majalaat alaxbaarul usbu'iyya xibaar yin leen nar a digtal ci njeextalu semaine bu nekk diiran weeru koor wu tedd wi bokk na ca yooyee la majaalaat nawaafilu ramadaniya ñu namm leen a digtal naafila yi nu taataane ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke rahimahullah ijtimaaya dinañu joyal sunu xalima ba tey jëmale ci société bi ñun waa groupe Tamratul Iftar al fikru wal hikam di ay kaddu yu nu tënk lamboo njariñ lu yaatu lool diiniya dinañu bind ay thèmes yu wuute jëmale ko ci diiney l'islam ci biir weeru koor wu tedd wi ñu nekk siyaasa ñun na ma joyalati sunu xalima jëmale ko ci doxinu réew mi ci wàllu politique rihlatul ramadani di tukkim nemmeeku bu nama amal ñun waa groupe Tamratul Iftar ci mbooleem borom xam-xam wala bërëb bu ni sàkkoo xam-xam fu tamra di borom xam-xam bu mag bu nama dalal fii ci groupe Tamratul Iftar dinañu joyal sunu xalima ba tey ji wér-gi-yaram ndekku ni weeru koor ni wér-gi-yaram dinañu joyal sunu xalima ba tey ñun waa groupe Tamratul Iftar bind ci magi sunum réew seenu dund ak seeni jaar-jaar kon yéen ñi safoo groupe Tamratul Iftar programme bu ris bi la leen groupe Tamratul Iftar ñu am yéenay ànd koog yéen faram fàcceel leen ko ci diiran weeru koor wu tedd wi fii ci groupe Tamratul Iftar lay amee ngeen man koo am ba tey ci sunu chaîne YouTube bii di Iftar TV kon yéen bindkat yi yéen borom xel yu sell yi yéen ñu soobu ci majalaat yi gaaw leen ngeen yónnee texte yi nu mu gën a gaawe fii ci groupe Tamratul Iftar kon yéen mbokki auditeurs yi ngay commerçant wala nga yor place di yëngu ci lépp lu mën a doon nga bëgg groupe Tamratul Iftar sponsorisé la ci weeru koor wu tedd wi ngay di gaaw jokkoo ak ñun ci numéro téléphone bii ma lay jox 76 597 46 27 groupe Tamratul Iftar ak Ramadan 2023 bii ndaw débat yu neex